jazbul qulubi fii mooy ñoddi xol yi li allaamil ghuyubi jëme leen ci xamaa ko nag mbóot yi te mooy yàlla yàlla moo xam kumpa daa ñu ko tudd nag insha allahu firim moo xam dina jox baat yi firim nañ yaakaar ne yàlla na ca maanaa yi moom bu yaatu yi kenn ku ne gannaaw bu xamee baat yi ay dégginam ak na ko ca yàlla may rek lu tal noonu ñu jàpp ca loolu bismillahi rahmani rahim alhamd xeeti sant yëpp bil xaq ñeel na yàlla muy dëgg almubiini yàlla muy aji feeñ almubiin day fi aji biral di fi itam aji bir rek aji feeñ dëgg la yàlla moo feeñal lu feeñ waaye fii mën nga ne rek almubiin yàlla muy aji feeñ man yàlla mi nga xam ne kaw na xoo ak nekkam lii ñeel ma yóbbiinu dana bir mooy dana feeñ maa ngi sant yàlla mi nga xam ne daa làqu ci wet te suuf lool ci wet yàlla mi nu nekkal nekk koo xam ne dafa suuf ba ñëpp xam ko maa ngi koy sant xalal kitaabi ci xéewal téere bi almustabiini ci aji bir waxa jamiihim ñi xam ne ànd ak mboolem xéewali sant na yàlla ci alquran mi ñu xéewale ñu ñëpp te ma raw bi mboolem xéewali ñi nga xam ne mënu si ko takk ahmadu danaa sant rabbiya sama boroom alxazima ci aji màgg xamdan ak sant kabiran ci aji bari laa yarimu goo xam ne du dañ musalliyan mbir muy aji julli ala karimin ci aji tedd xaada soo xam ne womat na alwara mbindeefi lil mun ay ni jëme leen ci yàlla mi aji xéewale maa ngi sant yàlla mu màgg ni sant bu bari ku am wax ñu jëm di julli ku tedd ci nga xam ne moo womatal mbindeefi jëme leen ci yàlla mu ne maase nag alxazima ak ñu ma wax ne laa yarimu ak ñu ma waxe ne xalaa karimin loolu moom mooy bañ ci nga xam ne dafa dëgg rek noonu dafa ne ak téeréem daa yàq daa yooyu ñu may jàng rek njàngum benn la moom nañu war a jàng waaye ñu soppi téeréem na maas rek ne téeréem maas ma jàng naa askuri danaa sant dal xaraf yi borom xaraf almajida ci aji tedd bu dalee ci jaa almajidi bu dalee ci alxarfi shukran sant yulaaqihi kon dana tafee moom masjidi ndolla musalliman mbir mooy aji ñaan dolu yooyu xalal waxiidi ci aji wédde ci yonente bi kenn rek mooy aji wédde maa ngi sant borom xaraf nag di kalkali ci sama xol wa kalimi ak samay baat maa ngi sant borom xaraf mu tedd ni ci sama xol ak sama lamiñ bi ak sama xalima ji sant koo xam ne xam naa ne ngalamam rek la koy teg maa ngi koy sant te koy ñaan mu dolli yonent bi salaamu shakartu foo sant naa ko ibi xastani dam ma jagleele bi xidmatil maahi ci liggéeyal aji far ji kéefar ak sani ci aji yëkkati ci daraja saa xidmatin mbir mooy boromuk liggéeyal loxoo ñeel ko ci xale ni ci lu feeñ wa fakka te xob te mu xob bi moom yàlla wala ñuy sama jéng xob bi mooy dindi rek wax na sant naa yàlla bi ma féetalee liggéeyal yonent bi ma di ko liggéeyal te mooy yàlla ci boppam li ma nar a jéng rek li ma nar a fakkasal yoon bi rek dindil na ko loxoo ñeel na ko xitaa bi sama waxante daa yen mbir muy aji ñaan maa du yen te aji wéy dinaa ak la nga xam ne yëf bi dana ko topp waxaadate wamat na lii ñeel ma axraabiya sama xemanteef zaadam mbir muy yóbbal li daari karami jëm ci kërub tedd nga ga mana maa ngi waxanteeg moom waxante bi léegi nga dégg ko léegi te wéy ak la ko lam bëgg loolu laay wéyaale te moom borom bi wax na ma samay bëgg-bëgg te mooy yóbbal bi jëm alaxira waxante waa ngi nii yaa rabbana yow suñu boroom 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 uskur yal na nga sant sa'yanaa suñu jëf yi bil muntaqa ci daraje ko ñu tànn al muhtaram ka di ko ormal maanaam yaa rabbana am na ñu koy firee yaa rabbana yow boroom
suba ya rabbana yow borom tisbaar bi benn rabbana bu ne ñu dagee ci julli juróom waaye moom ci xaw ma suñ ko toxale xam naa daal baamu na ya rabbana juróom yoon na koy defit na leen léeg-léeg te it booy day jàng suuratu Ali Imran ba fa muy bëgg a jeexe am na fa rabbana yi suñ borom baamu juróom yoon mën naa am nag loolu la koy roy waaye taxul mu wóor ma xam naa daal ya rabbana waru fa mu juróom yoon daal dafa woo suñ borom ne ko daal yàlla nga sant suñuy jëf yàlla nga sant samay jëf daraja yonent bi warumtu sàkku naa salaatu salaam minal mukarrami ci aji terale bi lil Mustafa ñeel kañu tànn allati ka nga xam ne turaamu def na sàkku la ñeel ko salaatun dolli teral wa salaami ak dolli wóolu ma xam ci daa yi ànd ak sama tagg kulla xaamit ci nepaat xula warumtu dafa dagg ma xoolum bii ma xam ne ñu ko firee rek xëy na muy noonu maa ngi sàkku salaatu salaam ci yàlla mu defal ko yonent bi nga xam ne moom la ñuy sàkkul saa yu nekk salaatu salaam yàlla njëkk julli ci moom santaane ñu jëm julli ci moom yonent boobu nag maa ngi koy sàkkul di ko ñaanal salaatu salaam te sax di ko tagg saa yu nekk at mu nekk salli yal na nga dolli ko di nga yàlla xalaa man ci ka nga xam ne in jaxala defu na moom mooy nekk na xut baluy jóodi di xut di kilifam mbindeef yi fii na xàll ci waxtu ba mu wàccee wa aalihi aminam bayin mixali ñu ñëworoon may wa sax bi ay saxaabaam wa karrim te nga teral leen wa karrim dafa dellu ci seen ki nga xam ne yaa ko def naka jëkk muy jiitul ñi nga sàkk ñëpp yal nañ ko dolli salaatu moo boole ñu ak saxaabaam te dolli leen teraanga salli yal na nga dolli te nga xalaaman ko nga xam ne jëf la defeef na ko xayra nabiyin muy ngën bi ak yonente foofu la bëgg gën a leef na ko xëy na aboo naa ci waxtu ba nga xam ne suñu baay suñu jadala marmeelu na féetee ni fii ca banam ba seen liggéey nag waxal bin te nga màggal ko moo ci topp yal na nga dolli teraanga ak màgg yi nga xam ne yaa ko def yaa atte ne mooy yonente bi gën ci ñi nga yónni te fekk na booba maam aadama sax ñu ngi ko tën muy ban rek wala buñ sax réew booba nga dogaloon ci njëkk loolu sax ci asal rek nga dogaloon ne moom nga gas moo la gën ci mbindeef yi moo la gën ci ñi nga yónni moo la gën a ñëpp wasal li man yàlla na nga dolli loolu yaa rabbi yow sama borom xalaa xitaami anbiya ci mujj ñooñu solo ci mujj ci ñooñu solo wal mursalina ak ñooñu yónni asfiya ñi di ay tànneef imaamina ci suñu ilimaan al muhazzami ka di suñu màggal dama nga dolli jàmm ñi nga xam ne moom nga def mu mujj ci al anbiya ak al mursalin mooy yonente bi wasal yàlla na nga dolli tedd nga yaa gan ñu amati yow borom xéewal bi xalaa rasulir rahmati ci yonente yërmande bii mixlaaqi baabi nikmati ci xombal buntu mbugal sababi kulli nasamin koy sababu lépp mu def lu yàlla sàkk nag ki nga xam ne yaa ko def mu yonente yërmande yonente boo xam ne bañ gisee rek la daal di tëj ci sa mbugal te leen ubbi yërmande rek la ubbi ci sa mbugal te koo sàkk itam moo tax nga sàkk ko yow yàlla yal nañ ko doon teraanga wasal li man yàlla nga dolli wóolu yaa sama di yow ku ñu digg sama xalam nabi ca kañu solo muhammad te mooy muhammad wa alihi aminam wal xummadi ak way sant ya wa kun ta nga nekk lu gis taras ni ñeel boroomu xëy ci ay jéegoom wax ne yàlla nga dolli salaamu yonante bi ak ñoom ak saxaabaam yi daa sant te nekkal mi man ñi nga xam ne maa ngi jéem xëy ci seeni jéego di jéem aw fañ awoon ak képp koo xam ne rek ma ngay jéem loola yaa dal baqaa yow borom def gi wal xidami tey borom jiitu ba taqabbal yàlla nga nangu nit ñi ci man xidami samay liggéey wal turbi yàlla nga gërëm loo bi xaa ci liggéey yi bat taqaddami borom jiitu ba mu niiral laqami tey aji leeral yoon wa yow mi nga xam ne yaa tëlewul fenn te doyal fenn yàlla nga nangu sama liggéey yi te sare ci xol yonante bi mu gërëm sama liggéey yi zaaka kookee xiyaarul arab yi moo tànnee ci arab yi zaaka kookee muniirul arab yi moo aji joxe aajo zaaka kookee sabiilu talab yi moo yoonu cekkuteef tabiibu ahli saqami tey doktoor ñooñ jàngoro
ñu yonent bi moo gën ci arab yi gën ci làkkat yi yonent bi mooy ci faj aajo mooy ci nga xam ne mooy rek mooy buntu ba mooy docteur ku amee jàngoro it salli yàlla nga dolli tedd nga xalaa baabil hudaa ci buntu jub naa il madaa kay aji sori am lef maanaam kay aji sori aw xel wala tuur muulin madaa kay aji méngale ak tab mooy may laytin hudaa tey gayndeeg noonu ya maa xirradaa tey aji far alkande baabil xulaa tey buntu kawe wal karami ak tedd nga ne yàlla nga dolli sa teraanga kii nga defal ni buntu njub di ko sori aw xelam ko mënu koo jot di ku tabe jàmbaare ci noonu yàlla yi demel ni gaynde dàq alkande di buntu kawe lu baax di buntu kawe teraanga yàlla nga ko dolli salaatu wa salli man yàlla nga dolli wóolu xalal amini ci kañu wóolu zaaka kooke al makkini mooy aji yëkkati ko ja daraja wal makkini koy aji dëgër ja zaaka kooke al mujjiri mooy aji làq ja wal xajini koy aji yeyoo dëgë sanaa ci yële tag wasalli man yéen ak waxtarin te nga ormaal ko moo ci topp su wax ne ki nga xam ne mooy ci nga wóolu ci borom daraja di koy làqe di ko xam ne mooy yoo tag yii kooku yàlla nga ko dolli salaamu dolli ko ak ormaal zaaka kooke al waxiidu mooy aji wéet ja wal majiidu te aji tedd ja wax wate moom al mabarru mooy aji baax ja wal axiidu te kenn ka man ka nga xam ne yàqu dana yemmat bi istiqaamati ak jub man ka nga xam ne yàqu dana yemmat bi istiqaamati ak jub ilal jinaani jëmi ajana man képp koo xam ne xam ne gumba na mooy ki nga xam ne kenn la te ku gumba xamoo fay aw jëm aljanna xamoo yoonu aljanna moom moo lay teete ba tegale ci yoon salli yàlla nga dolli tedd nga wasallin te nga dolli wóolu yaa qadiiri oo aji atan gi xalaa siraaji ko sa lamp bi al muniiri bi aji leeral wax wate moom al basiir mooy aji dégle ja wan nabiiri ko aji xuppe ja bi ñu xamin ko ay mbugal wa naami ak ay xeewal warante bi nga def ne ak lamp buy leeral te muy bégal ku gëm ci mucc xeewal di waar ak xupp ka nga xam ne moo weddi mbaa mu jàdd yoon la ci tiis ak mbugal yàlla nañ ko dolli salaatu ak salaam zaaka kooku rasulur raaxati mooy yonante noflaay maanaam mooy nga xam ne dañ ko yónni rek la nga may jàmm ak noflaay xeet yi wa zaaka kooku raxbur raaxati mooy aji yaatu teng wa zaaka kooku zul fasaaxati mooy boroom rafet làmmiñ zaaka kooku rasulul malxami mooy yonante xeex ngir yëkkati baatu yàlla rasulul malham wala rasulul malahim ci turam la bokk salli yàlla nga dolli tedd nga salli te nga dolli woonu sarma dem faw yaa man yow mi nga xam ne kafaa ñi fegal na ma kama dem njàqare dolli teranga ak jàmm xalal bahii ji aji taaru ja ahmada te moo di ahmad mu kunte nga nekk lii ñeel ma dana xamin ku may yu loo may yu bari waaye itam naxam bokk na ci ay turam naxam ci xaalonk yam ak naam ci xëy ci firi waaw ba tey day jëli ci yonante bi yàlla ya suñu borom dolli teraanga ak jàmm yow mi dox sama diggante njàqare dolli teraanga ak jàmm ku taari kii ci ahmad te daal may defal may bari jàmmi lan na nga rafetal lii ñeel ma zahiri sama kaw wa baatini ak sama biir di taahirin ci taahir yonante bi taahir la taahir ba koy dana firi ak laab yaa maaxiyan yow aji far kabaa'iri sama bakkaar yu mag di jaahihi ci daraja yonante bi wala mani ak sama bakkaar yu ndaw yow mi nga xam ne yaa far samay bakkaar yu mag ak samay bakkaar yu ndaw daraja yonante bi rafetal ma sama biir ak sama dëkk ci baaxu yonante bi ko defee nag ñoom kilifa yu baax yi ñu tuddee bakkaar ma ak bu ndaw bu doon ci keneen daraja lay doon waaye ñoom dañuy àgg ci seen borom ak màggaay goo xam ne la ñuy tuddee bakkaar bu mag wala ñuy wooye bakkaar bu ndaw boo nit a kese rek moom muy daraja bi réere yaa man yow mi nga xam ne
la do fi nekk na fi moom amali sama yaakaar salli yàlla nga dolli tedd nga xam ni jële ci man xalal mazammili ci aji moori ja bi kullil kummali ànd ak mboole ngay mat ya ma xajjani yi umani ànd ak mboole xeet yi yow mi nga xam ne daal rek laa yaakaar fi yow rek laa ko jëmale maa ngi ñaan nga defal ma salaatu yonent bi muzammil xam nga al muzammil ak al muddassir yaari tur la yoo xam ne yonent bi ba ko wax yi door a feeñu am daa sangu wax naa sang leen ma zammilooni dastirooni sang leen ma jóge ci tiitàng la ci la ko yàlla wooye woon yaa ayyuhal muzammil qumil layla ak yaa ayyuhal muddassir qum fa anzir loolu moo tax ñu koy wax al muzammil ak al muddassir ne yàlla defal ma salaatu wootu ma ci sa yonent bi ak mboolem gaayal mat ya ak mboolem xeet yi sax far mboolem ñi gëm yàlla wasalli mën na te nga dolli salaam yaa badiihu yow aji sant mi ndeefi xalal mutaahi te kañu topp wal mutiihi te aji toppe zaaka kooke al mushafahu mooy kañu nangu am ci moom mooy kañu nangu am ramoom ak shafihu kay aji ramoo xabibaka mi sa soppe al mufaxami ka dikuñ màggal wala ka dikuñ diggal yàlla nga dolli salaam yi nga xam ne daa toppan ci yow nit mu topp ci moom yonente bi mutiix la aji topp yàlla la waaye mutaax ku ñu topp la ci kaw ndigal yàlla te mooy ci nga xam ne mooy ramoo te ku mutti mu yàlla tin la yàlla nga ko dolli salaam salli yàlla nga dolli tedd nga xal mu bajjali ci kañu màggal yaa man yi mi nga xam ne xamaa aar na xam xajalin wilis kersa wilis ci desaandi wam xote nga far xindaka fi yow wajali sama njàqare waxindoo ak fa moom yonente bi wa fax xinte nga màggal ko yàlla nga dolli teraanga sa yonente bi nga xam ne yaa ko màggal yow mi nga xam ne yaa dox sama diggante rusuk adduna ak alaxira te na nga far sama njàqare te dolli ko màggal moom yonente bi wa fax xinte nga diggal ko te nga màggal ko ne kon wa fax xinte nga dolli ci salli yaa rabbana yow sunu boroom yaa rabbana yow sunu boroom yaa xillana yow sunu xarit yaa xibbana yow sunu soppe taqabbal yal na nga nangu min naa ci lim kutbana sunu mbind yi Mustafa ka ci daraje sa Mustafa mi ak sullami ka dip kerkaraan mooy abraas rek ak yéegukaay da ko woone ko yow yàlla ne ko yow sunu xarit yow sunu soppe loolu la réy la dañ ko mën ci min sëñ bi rek waaye wax yàlla naa ko yow sama xarit yow sama soppe loolu nga gis ko feneen baa nga dégg ko feneen li néew lay doon bu fekkee ne am na ne ko nag nangoo ñu mbind yi ñu bind ci daal di yonent bi salli yàlla na nga dolli tedd nga wasal li te nga dolli woonu xalaaman ci ki nga xam ne xat ajaaba tontu na di balaa axakay yow ma te bis ba yàlla ne alastu bi rabbikum ndax du ma seen borom ma yow ma alastu ci bésu alastu awalan ci njëlbeen xam ne bëri takallumi ci njëkk waroom wax ga dañu ne daal mel ni suñu borom daa raayan gannaaw aadama génne ci mboolem ruu yi nga xam ne nar naa juddu ba faw ñoom ñëpp nag mu waxante ñoom ne leen ndax duma seen borom am ñu tontu ne axakay yaay suñu borom ci kaw coobare am ñu tontu ne axakay waaye nag mel dañ leen caa forcé suñ ñu ko bañ nee nañ ñoo xam ne axakay te ànd ak coobare ñoo wéy rek seenu gëm weddi waatuñ ña ko waxal na ci kaw mel ne force sañ ñu ko bañ ñoo wëtiku weddiwaat yàbbi seenu gëm mu ne ko nag dollil teraanga ak jàmm kii nga xam ne bis ba nga ne ndax duma seen borom ba xamte roo yi moom mooy njëkk ne axakay yaay suñu borom muy Muhammad rek dolli ko salaatu salaam salli yàlla na nga dolli tedd nga xalaa xayri rasulin ci ngën ji ndaw yaa man yow mi nga xam ne yax boo dana maye bi ci darajaam bi soolin ci faju aajo fil aali ci biir ñoñ ña war sax bi ak saxaaba yi alxudooli ña doy maandu wal tataqabbal te nga nangu xalami sama xalima suñu boroom dolli teraanga ki gën ci koo ma sa yónni ki nga xam ne ci darajaam ngay maye faju aajo defal ko teraanga defal ko ñoñam ak ay saxaabaam
te doole nangu sama xalima ak li ma ciy bind ngir yàlla yonante bi ak mayal lii ñeel ma kaw na xalami nekkul sama xalima bi bushaaratal muqaddami di ndégum ko ñu jiital wakkatub te nga bindee bi ci moom bi ci darajaam taqaddumi sama jiitu bila adan ci ludul lor aw alamin wala metit maanaam may ma sama xalima ji nekk ndégum yonante bi li ma ci bind rek mu bëcc te may ma ci daraj yonante bi ak jiitu ba faaw ci lu àndul ak jenn lor ci lu àndul ak benn metit salli yal na nga dolli tedd nga xalaa xëyri nabiyin ci ngën ci ak yonante xaada koo xam ne womat na alwara mindee fi bil adabi ak teggiin ànd ak teggiin yaa man yow mi nga xam ne kafaan yi fegal na ma wada bi sama ñaaw mbir al wadab mooy suul xaal bi jaay yi daraj yonante bi wa sallim te nga dolli ko wóolu wa sallim mooy dolli ca sallim yal na nga dolli salaatu ak salaamu ki gën ci koo ma sa yónni ki doon womat nit ñi jëme leen ci yàlla ànd ak teggi ni ci yàlla ci koy woote jëm ci yàlla yow mi dox sama diggante mbir mu ñaaw defal salaatu salaam ci yonante boobu ma wax huwa moom allazi mooy ka nga xam ne faax kawe na siwaahu kul moom minal baraaya ci mbindeef yi bi hudaahu ci njubam nga xataa badaa ba feeñ kat bu sumaahu binduk aw turam fii xarsika ci sa xarasu al muhazzami ka di buñ màggal wa fil jinaani ak ci aljana ya wa suqoofi ak ca plafond yi ajjana ya téeg mooy plafond wa fil wujuhi ak ca kanam ya wal kuhoofi ak kunti ya wa xalaxate mu rekki kulla sanamin yépp xiram bi ribaaxi ci ay xeej wa suyoof ak ay jaasi nee na sa yonante bi mooy ki nga xam ne féeti na ñëpp kaw ci wàllu njub nga fonk ko ba aw turam ñu bind ko fu nekk muy foofee ca xaras muy ci aljanna muy ca plafond aljanna yi muy ci kanam yi fu ne ñu bind fa aw turam te moom moo dindi xiram ci xeejal jeesi la ko dindee ci kaw ndimbalu yàlla kàttanu yàlla moo fi jële xiram xaada wamat na alhuda te way jubya li naa yi ni jëme leen ci xéewal bi xayri zikri yi ci ngën ji alxuraanam alxakimi ji aji bari hikam bi rabbihi ci kàttanu boroomam albaaqi ki aji des alqadimi ki aji jiitu subhaana man tub naa sellu buur ba nga xam ne lam yanam nelawut nee na yorante bi moo womat ñu gindiku jëme leen ci xéewaluk yàlla yore alquran ju xereñ ju bari hikam ji lépp ci kàttanu yàlla salli yal na nga dolli tedd nga wa sallim te nga dolli wóolu sarmadan faw xalal la si ca ka nga xam ne xat turida dàqeef na bi laylatin ci ak guddi xat walida goo xam ne jëreef na ko fii xaa ca moom dàq nañ ca mu di mool ma sani way saxal bàkkaar nee na ki nga xam ne guddi gam juddoo rek lañ dàq képp ku dëng rawante na ci yëg asamaan di jéem a dëgg la fa xew dana ko wax léegi yépp dàq nañ leen ci guddi googu dolli kooku salaatu ak salaam laylatu mawlidin nabi guddik juddu yonante bi laylatu maxyu riya bi guddik far ay sikk la laylatu maxyu taa bi guddik far coono la wa tuhuri biit te altumi te guddik laabu boroomu bakkaaru la ñene guddi mawlid moom guddik dindi ay jeexi jaaxala ba mu set guddik dindi coono la guddik laab ci ko amoon bakkaar tàggoog moom la bihaa nekk na ci guddi googu an najaatu mucc wal falaaxu ak texe maxa sururi ànd ak mbég wan najaaxu ak pajub aajo man na it wan najaaxi bihaa nekk na ci guddi googu arrabaaxu tono wa salaaxu ak yeenu mbir maxan difaaxi niqani ànd ak jéñëb ay mbugal ina guddi mawlid guddi mucc la guddi texe la guddi mbég la guddi pajub aajo la guddi tono la guddi yeenu mbir la guddi jiñ tiis ak mbugal la xawat làq na moom guddi mawlid googee xawaariqa ay xotti baax badat yoo xam ne feeñ nañu xani ruwaati sabatat yoo xam ne soxna nit boole ci xani ruwaati jële ci way nettalee nee na guddi yonante bi juddoo am na xotti baax yu bari yu ci xewoon yoo xam nettalikat yi nettali nañ ko ka misli naari nit kem sawara ëpp fi at woo xam ne fayeef na ko maxam miha daqamin ànd ak farut tartar ak daqam dañ ko wax ak shiddatu ak bayxu yëpp dañ ko wax boo wax ne guddi yonante bi juddoo bari woon na xotti baax yu ci xew bokk na ca sawara wa nga xam ne moom la waa Faris mooy ñu wax waa Iran léegi dañ ko gën a siiwee Faris nag dañ daan jaamu aw sawara woo xam ne
daw xaw mos ñu ko xam ci fay ñu koy jaam waaye guddi yonent bi juddoo seen sawara dafa fay waxay ni saawata ak batub saawata allati ba nga xam ne xadd xabu mat màggoon na wa jàllat te mu màgg liñ fursi ñeel waa faris xablal millati njëkk diine bi wa suyirat te mu jëleef ko kal xadami mel ni ak ñàkk ne li mustaam amoon nañ ay bëti ndox yi daa baawaan ñoom waa faris ba tey te bëtub saawata moo ci gën a na yéemu waaye nee na moom yonent bi juddoo dafa mel ni lu tiit ba far nga xam ne amatul ndox ku ko song rek doo fekk ndox nekk ja mel ni far musu faa nekk wakan xidaa bi shuhubi ak niki fàqu jumya mooy biddiya tardan ngir dàq li ahli réew bi ñeel nañ ci kisak xam samhi axbaari nabi walis dégg xibaari yonante bi war a joxoo te ñu dellu bi na dañu ànd ak rek nee na xam nga suñ borom dafa mayoon seytaane yi ñu yëg ci asamaan aleykum salaam di déglu dafay xew di ko nettaliwaat jabar yi ñu koy xam waaye bi yonante bi juddoo suñ borom dafa sàkk ay jum yoo xam ne dañuy dàq ñu daa déglu ci asamaan xam ne buñ bëggee yéeg ñu jéem a teelu loolu ay jum ay biddiit leen dàq di fàq di leen dàq moom la doolee leeral ne turi da dàqeef na fiihaa ci biddi googee bin na joomi ci ay biddiw kan lañ dàq ar rajim kañu jam muy saytaane xami samawaati walis asamaan yi wa farrate mu daw xaasiran mbir muy aji perte yëliimu comme dina dikkee liñ koy yedde bi xiis bi ànd ak kuréelam ba daawaka min mbir mi borom njàqare ne guddi gi yonent bi juddoo saytaane dañ ko dàq ci asamaan dañ ko daan yéegi mook ay gaayam di déglu la fa xew mënatuñ ko dañ ko dàq muy daw ànd ak kuréelam ànd ak tiisa njàqare sataxa jolli na xiina wulida ci waxtu wa jireefee xayru nabi yi ngën ci ab yonante xat badaa bu feeñ na salla yàlla dal tedd nga xale ci moom man yàlla mi nga xam ne xadaa jubal na fu aada foo xolam bil xikam ci ay xikam jolli woon na nuurun ak leer azimun gu aji rëy aji màgg xat yaraa goo xam ne doon na gisee bi ci moom xusoora xaysara njëndi xaysar ya xaysar buñ ko waxee mooy buurub Room ku ma saafalu ci Room xaysar lay tudd ku ma saafalu ci Faris Kisra lay tudd loolu seen aada la woon mu ne nuurun jooju mooy faax yi sataxa dafa wax ne guddi gi yonent bi juddoo leer gu rëy rëy dafa jolli woon ba nga xam ne doon na seen njëndi xaysar yi ku ko doon seen man képp koo xam ne kaana nekkoon na fi ummil xuraa ci Màkka man nga ne fi ummil xuraa ci ndey dëkk yi ndax turwaa nga ne Màkka te mooy Màkka xayrul xurum yi mi ngeen ji xurum ya nee na doon ti juddoo leer gu rëy rëy dafa jolli ba nga xam ne boo nekkee Màkka di seen njëndi xaysar yi ca Room loolu ba tey bokkoon na ci xar baax ya iwaanu Kisra tabaxub Kisra ba in sadaxa xaroon na fiihaa ci guddi googee waru fi xatte yëkkatee foon na xablu ci bu jëkk samkun am téeg am ab tabax la foo ñeel ko fartafa xatte mu yëkkati ko woon ndax war samal mu karrimi ci wàllu asamaani aji terale ji te mooy yàlla nee na tabaxub Kisra ba na mu rëyoon ak na mu yéemee guddi yonent bi juddoo daa mel ni da koo jàpp moom tabax ba mel ni fukki balcon ñeent da ca xawiku toj dafa jaayu ba nga xam ne fukki balcon ñeent yoo xam ne dafa caa toj te nam dëgëree woon nag nam kawe woon doy na waar xatta sariru ba nga xamee ne lalu buur bi xatta sariru ba nga xamee ne lal ba in kasara damm na li ajli xawlin ngir am tiit yantara moo xam ne gaar na min nuuri afdal li wara di leeru ngën ji nit yi rabbi yow sama borom sallim yàlla nga dolli woonu alayhi ci moom foo wax ne dafa lalu buur bi sax dafa damm mel ni ndax tiit gu mu tiit rek ci leeru yonante bi nga xam ne moo feeñ ci guddi googu mooy bi yonante bi juddoo suñ borom dolli ko woonu baxda salaatin rabbi alayhi sallimi baxda salaatin ci gannaaw dolli teral laata zoolu koo xam ne du dañ bil aali ànd ak ñoom wa saxbi saaba ya alxudooli ña di way maandu wa jaddit te nga yeesale bi ci man asabila yoon wa bila xidan tuugi ay noon aw alamin wala aw metit defe naa nag aw alamin dafay am na bu def aw walamin wala ak jéng te defe naa ne
defe naa ne aw wala ni moo gën a ñu foofu ndax weesoo nañ aw alami léegi kon ñu bañee bokk ay daaneel moom lañ gën a taamu dafa ne ko suñu borom nga dolli yonent bi salaatu wa salaamu moom ñu ay saxaabaam te yeesale sa yoon yi ci man maanaam nga yeesal sa yoon yi te jaare ko ci man te du